soroor ya nee nañu colleet ca kaw juróom di limam ba man daal billaahi wallaahi mooti naa ci sëriñ ba. bi nee na mi ngi lay nuyu te di la gàttandu ci siyaare bi di la delloo nuyoo bi di la négee cant gu rëy gun la ameel xam nañ sa doxin yëpp ndax lépp teg nañ ci suñu bët waaye li nga xam ne amuñu waru garu bañ la cee sant li nga xam ne liggéeyal nga ko sëñ Tuubaa mënuñ la cee ñàkk sant mën na noo jël ñaari yëf rek muy dëkk bii nga xam ne lenn lu sëriñ bi bëgg ci lu bokk ci àdduna buñ ko xamee kon Tuubaa gii lay doon am na yitte ju fi nekkoon am na yitte ju fi nekkoon joo xam ne mel ne mënul woon a ñàkk ci dëkk bi joo xam ne mënutoon a ñàkk ci dëkk bi yàlla mi ngi ko jaarale ci sa loxo ba mu sotti niñ ko bëggee woon loolu mu ngi fi mooy titre foncier Touba ak leneen loo xam ne bëggoon nañ ko ca Ndakaaru googee ndax dëgg la Ndakaaru mooy capitalu Sénégal ba loolu moo tax bi sëñ bi sóobo ngir liggéeyal boroomam Ndakaaru googee foofee la jaar jaarin wa nag di jaarin wu tiis loo xam ne nag du jóg mbukk ci sunuy xol loola loolee ñu bëggoon fa firnde ju rëy loo xam ne ndamul Serigne Touba lay doon loo xam ne ñëpp dinañ ci mën a teg seen bët loolu mooy liggéey boobee di jumaa joojee ñu def ci Ndakaaru loolu ku ne xam na taxawaay ba nga xam ne taxaw nga ko ci foofee mu nekk nag rawati ca loolu muy lu waroon a jafe loolee yàlla jaarale ko ci sa loxo muy itte ju mat sëkk akuk dogu ba loola am alhamdulillahi rabbil alamin mel na ni egg na ci nan ko bëggee woon te incha allahu septembre bii di bëgg a ñëw le 27 septembre dajeeg ajuma ci lañ ko bëgg a ubbi loola nag ndamal sëñ Tuubaa lu rëy la waaye wax dëgg yàlla am nga ci wàllu rëy ndax yàlla moo ko dogal waaye ci sa loxo la ko jaarale kon ñaar yooyu ndax yi ci des yëpp sax ndax li nga xam ne am nañ ci waru garu mënuñ la cee ñàkk sant moo tax bi nga xamee ne wax nga ne da ngay ñëw tey siyaare si moo tax ma xalaat sama bokk yu baax yii dëgg la kilifa yoon wi yëpp dajewuñ fi waaye tànn naa ñoo xam ne
bi nga leen fi fekkee mel na ni fekk nga fi kilifa yoon wi yëpp mel na ni fekk nga fi taalibe yëpp ndax ñii fi teew ñëpp kenn ku ci ne kenn ku ci nekk yoon wi rek moo di ak dundam te xam nga doxinu yoon wi gannaaw ci ay cant lañ la ameel nu sàkk lim boo xam ne danañ mun a wuutu kilifa yi wuutu bokki taalibe yëpp ñu seereel la cant goo xam ne yoon wi ameel na la ko ci yaari yëf yooyu mën nañoo yem ci yooyu rek xam ne li ci des lépp waaye lii moom amuñu warugaru bañ la cee sant kon nag bokk yaa ngi nii yoon waa ngi nii ñëpp sant nañ la gërëm nañ la ci taxawaay bi nga taxaw ci Touba ak taxawaay bi nga taxaw ci Ndakaaru ak liggéey boobee toll ci sotti loolu amel nañ la ci cant gu rëy kon maa ngi ànd ak bokk yi ku mel ni kilifa yi mel na ni kilifa yeeg taalibe yi yëpp daje nañu ñi ngi lay seeral cant goo xam ne yoon wi amel na la ko loolu mooy kàddu yi nga xam ne laa bëggoon a wax ànd ak sama bokk yi seereel la ko ah mooy li nga xam ne moom lañ la doon négee boo ñëwee nga xam ne amel nañ la cant gu wér waaye sant nañ la cant gu wér gërëm nañ la ci taxawaay boobu sa diggante ak sëriñ bi loolu mooy li nga xam ne amoon naa ko ci lu ma la war a wax sant la lool nag ci jotaay bi li nga nu wax lépp dégg nañ ko mu xam nañ ne yéene ju mat sëkk la liggéey bu rëy rëy la itam liggéey bu baree bare la itam loolu it dégg nañ ko bu baax loolu gën naa dalal suñu xel ci li nu bëgg ci Touba gën naa dolli suñu yaakaar itam kon jërëjëf bi ngay ñëw nag fekk na sëñ Atou mii nga xam ne moo nekk ci boppu Hizbut Tarqiyyah teraanga yëpp moom laa ko tegoon ci loxoom عليه صل وسلم دائما ابدا ومن تفوه ليوم الدين